ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fii ci site internet Sope Farokh TV muy site boo xam ne site bu am solo la, nekk site bu am importance, nekk site boo xam ne site bi liggéey la ci diine ji di tey nekk liggéey boo xam ne liggéey bu set wecc la, nekk liggéey bu sell, nekk liggéey boo xam ne bu am njëriñ la ci bépp jullit. ñu ngi leen di nuyu fii ci Sope Farokh TV. tey nag mbokki jullit yi ñu ngi dalal benn kàngam bu mag boo xam ne ñëpp siwee nañ ko ci jàng, ñëpp siwee nañ ko ci jàngale, ñëpp siwee nañ ko ci jàng li nga xam ne mooy téereb sunu maam bi nga xam ne mooy sunu wasila Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. mbokki jullit yi tey ñu ngi dalal kooku mi kenn nag ci kàngam yi, ñu ngi koy wax Sëriñ Dame Dramé, muy dëkk fee ca Kër Seet, nekk taalibe ci fii ci kër gi, waaye nekk woykat boo xam ne bu ñëpp ràññee lañ, te it mu nekk koo xam ne mu ngi liggéey ci diina lu yaatu di jàngale alxuraan fu mu toll, nekk fii ci Mbuur. tey fii ci Mbuur lañ ñëw dalal fii ci Mbuur genn góor boo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Dame Dramé. moom lañ bëgg dalal tey wax ñu ci ay jaar-jaaram, bégal site bi, bégal jullit yàlla yi, bégal képp koo xam ne sopp la ci Alaaji Omar Ndaw, bégal képp koo xam ne yaa ngi safoo site internet Sope Farokh TV. ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm, di leen wax bisimilah. incha allahu rabbi danañ ànd ak kilifa gi liggéeyal leen ni ngeen ko bëggee. incha allahu rabbi ngeen jàllale ko mbokki jullit yëpp jot ci jëriñoo ko. incha allahu rabbi soja allah ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ay Sope Farokh TV. salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Dame bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillaha fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hamdan wa shukran li rabbin majidin hakamin ala siyadati xutbil xaatimin alamin. ñu ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yi yëpp di ko jaarale ci site bi nga xam ne mooy Sope Farokh TV di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi nga xam ne moom ñun ñoo ànd ci liggéey bi ñu koy wax sëriñ Modou Cissé. ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare waat site bi yëpp di nuyu ñi ma fi ànd ci plateau bi moom mel ni sëriñ Moussa mi doon wax léegi ci kàddu gi ak sëriñ Tayiru Njaay nga xam ne macha allah suñ naataango lañ nekk jàngkati Yawaaqit, waaye ba tey am na ñu nekk ci biir ñoo xam ne feeñu ñu ci plateau bi te ñu ngi toog ci biir jotaay bi. ñu koy wax sëriñ Cheikh Tidiane Dramé suñ doomu nijaay la, ñu ngi noonu toog. ku ñuy wax sëriñ Moustapha macha allah suñ doomu baay la, suñ dëkkandoor la, dëkk fee Medina Babou. suñ mbokk taalibe léppi Alaaji Omar Ndaw muy sëriñ Aliou Dramé dëkk fee ci kër Alhaaji Mod Hawa, moom itam kenn ku ne xam na ko ci kër gi, yàlla daf ko dogal tey mu fekkee jotaay bi, ak suñ mbokk sëriñ Modou Sakho suñ xarit, suñ lépp, suñ àndandoor, suñ doomu baay, suñ lépp. di siyaare waa site bi yëpp di leen wax ne tey Dame Dramé lañ dalal fii ci Mbuur, fekk si ko ci jotaay ci barabam, dalal si ko fas yéene laaj ko, fas yéene yëkkatiloo ko ay abiyaati Yawaaqit. yal na yàlla dimbale ñi def ko ci bismillah lu yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. in uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. bon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. a'uuzu billahi min sharri nafaasaati fil 'uqad wa min sharri haasidin idhaa hasad. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi al-majid as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. wasalaatu wasalaam ala man wasafa rabbuhu bi nuuri sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam sayyidil awwalina wal aaxirin sayyidi saadaati wa radiyallahu
عن سيقنا القطب المقتوم والمقتوم أبي العباس أحمد الهجان السر رضي الله ورضي الله عن سيقنا وقطبنا السيد الحاج عمر بن علي رضي الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikh na Tidiane Sy radiyallahu di ñaanal suñu xut bu mag yal na yàlla taal ci barkeem tey ñaanal ki nga xam ne mooy xalifaam de say Cheikh Mamadou Bachir a Tidiane yi te Daaru Salaam yal na yàlla may ko fan gudd lool te wéeral ko mboolem rakkam mboolem taalibe yi yëpp ci barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ne rek ñu ci seen plateau Sopp Farokh TV di ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Cissé fa tabaarakallaahu. mu mel na tey mi ngi daral suñu kilifa suñu mag suñu lépp maanaam fii ci Mbuur waaye nag nga xam ne ñu ngi ko tuddee Serigne Ahmad Dame Yuwaqit nga xam ne mu nekk koo xam ne kuñ siiwale ci njàngam Yuwaqitul Faraid yaakaar naa ne li ëpp ko bëri ci ñuy suivre Yuwaqit dégg nañ ko wala xam nañ ko itam ku ci xamul ku nekk dégg na ko ñun nag ñu nekk ñoo xam ne nekk ay rakkam moom mu nekk suñu kilifa nekk suñu njiit itam ci téere bi nga xam ne mooy al Yuwaqitul Faraid nga xam ne ñun saa bu ne buñ koy déglu suñu xol day sedd nga xam ne ci ay tànkam rek la ñu topp te fas ko yéena fi ñu jaar xam naa mënuñ fa yegg waaye ñu ngi ñaan yàlla mu jot li ñu foofa tey ñaan yàlla moom ci boppam yàlla taxawu ko sàmm ko xaar ko làq ko ba lépp loo xam ne bëgg na koy lëggee ci Yuwaqit bëgg na koy lëggeel ci Alaaji Umar radiyallahu yal na yàlla jotal ko may ko kat nag doole wér ba nga xam ne dana mën a def lépp loo xam ne bëgg na ko fay def bi jóodi wa karam ni barke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñaan yàlla mu def tawfiq jàmm ak tawfiq bi jóodi wa karam ni barke Sana Tijaan Sy radiyallahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok mbokki jullit yi kon nag ubbi woon nañ jotaay bi yéeg ngeen loolu nga xam ne mooy nuyoo yi yoo xam ne yu jotale la nekk na yoo xam ne macha allah daal léegi nii daal bu ko defee kon mën nañuy commencé dugg ci li nga xam ne maanaam mooy teewaay bi mooy jotaay bi ñu dugg ci liggéey bi sëriñ bi ànd ceeg yow incha allahu rabbi mu lay wax bisimilah. la ilaha la anta xawiyun wa mujidun lisi adamin bi qudratin rabbiya xawiyu yadawa anta xawiyun wa mujidun lisi adamin bi qudratin rabbiya xawiyu yadawa أنت قوي وموجد لذي حدام بقدرة ربيا قوي يداوى أنت قوي وموجد لذي حدام بقدرة ربيا قوي يداوى بقدرة توجد الأشياء من عدم على مرادك يا قوي يا داوى بقدرة ما أراد من سعاد بقدرتك يا قوي يا داوى
يقوم خلقك يا قوي إباتا بقوة لك يا قوي يداوى وكل ما كنت يا قوي بك يا قوي يداوى وكل ما كنت يا قوي تجد بك تارك يا قوي يداوى وكل ما كنت يا قوي تجد بك تارك يا قوي يداوى قامت السماوات تبو بلا خلل بقوة لك يا قوي يداوى وتترك الأرض أتات ساكنات بقوة لك يا قوي يداوى وتل الجرم كفارا وساسقار في قوة لك يا قوي يداوى قاتل الجرم فارق وقافلات في قوة لك يا قوي يداوى وقاتل الجرم ساقول وساخسار في قوة لك يا قوي يداوى قاتل الجرم موجودا وساعدا في قوة لك يا قوي يداوى خويت عبدك مختارا تفاضل على الخلائق يا قوي يداوى عرفت عابدا والخلق في عدل يا قوي يداوى أدبت فاضلا ورسل سمرة أصل الخليقة يا قوي يداوى أردت رائيا إذا تكلم أخمت واجبا للخلق عن حرق من سباتك يا قوي يداوى أرسلت كاملا والحكم منتمي مختلف آلات يا قوي يداوى مبلغا عابسا ربيعما نين مبلغا عابسا ربيعما باي بسر مبلغا عابسا ربيعما باي بسر مبلغا عابسا ربيعما بارو مبلغا عابسا ربيعما بارو نين مبلغا عابسا ربيعما ينتبي مبلغا عابسا ربيعما ربي فاروق مبلغا عابسا ربيعما منتقى مبلغا عابسا ربيعما باي منتقى مبلغا عابسا ربيعما باي حبيب مبلغا عابسا ربيعما باي تاينداو مبلغا عابسا ربيعما باي مكيو مبلغا عابسا ربيعما باي مكيو مبلغا عابسا ربيعما باي منتقى مبلغا عابسا ربيعما باي تانداو مبلغا عابسا ربيعما باي تانداو مبلغا عابسا ربيعما باي منصور مبلغا عابسا ربيعما منصور
noor muballiqan hafisan rabbi aman borom daaru muballiqan hafisan rabbi aman borom daaru muballiqan hafisan amanata qabla al mulaqati ya qawi ya qawa muballiqan hafisan rabbi amanata qabla al mulaqati ya qawi ya qawa arata radiyan ibantu warso darul maqamati ya qawi ya qawa Begitu kaya Rasul Fatihatan Rasul Jamaah wa alwini rabbi man akunu anta masariqan nuriya qawi ya qawa salli wa sallim alayhi sarmadan abada wala liwasa'abiya wa alwini rabbi ma kohan bila ujubin mal mafatiya qawi ya qawa alwini rabbi marzuqan bila ujubin mata ya wa alwini rabbi marzuqan bila ujubin mata qawi ya qawa وقومي ربي ماكيا بلا إجراج ما سألت يا قوية وقومي ربي ما فوزا بلا مرات مع الجماعات يا قوي قاوى وقومي ربي ما فوزا بلا مرات مع الجماعات يا قوي قاوى أنت متين ولا نغص ولا خلال في قوة لك يا متين يا قاوى أنت متين ولا مثل ولا كفاء ذاتك الحقيا متين يا قاوى أنت متين ولا مثل ولا كفاء لذاتك الحقيا متين يا قاوى أنت قوي متين واحد سماء أخرجنا أتايا متين يقى ربي تبارك بالملك ومرتبات إلى مناسيا متين يقى أنت متين وقد حسد مداخله كل الخلائق متين يقى أنت المتين وكل الخلق مفتقر إلى عبادك يا متين يقى كل إلى بدرك أنا ومعرفتي الماء بديع متين يقى كني إلى نورك نسالة قيامي من القباوات يا متين يقى كني إلى ملكك سافلة إجاني أبو البزارات يا متين يقى كني إلى حبك منيلة يقاني من الخليقة يا متين يقى إلى قلبك العاقلة إساني تخد قيوبك يا متين يقى كني إلى سيرك قابلة بياني كني إلى سيرك قابلة نمت بيقني إلى سيرك قابلة نمت بيقني إلى سيرك قابلة ربي فاروقني إلى سيرك قابلة ربي فاروقني إلى سيرك قابلة فاروقني إلى سيرك قابلة نلني قني إلى سيرك قابلة ينمت بيقني إلى سيرك قابلة لياني قبل بزارات يا متين يقاوى صل وسلم عليه سرمدا أبادا ولا تنسى متين يقى كني إلى سيرك القابل توسياني
رؤية عبدك يا متين يطاوى صل وسلم عليه سرمدا أبدا لواسابيا متين يطاوى صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لواسابيا متين يطاوى صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لواسابيا متين يطاوى هني إلى دينك أقيل تبقيني في مورد سريا متين يطاوى هني إلى طيبات بموتديا دون المفاخريا متين يطاوى هني إلى سيئة ربي وافيات دون البلية يا متين يطاوى هني إلى سيئة ربي وافيات دون البليات يا متين يطاوى هني إلى جنة يا رب نينقني إلى جنتي يا رب لو كنا كني إلى جنتي يا رب لو كنا كني إلى جنتي يا رب باي بصير كني إلى جنتي يا رب باي بصير كني إلى جنتي يا رب سوف فاروقني إلى جنتي يا رب لني كني إلى جنتي يا رب لني كني إلى جنتي يا رب لو كنت كني إلى جنتي يا رب برم دار كني إلى جنتي لني كني إلى جنتي يا رب لياسد دون جهنم يا متين يطاوى إلى جنتي يا رب ياتي دون جهنم يا متين يطاوى كني إلى رحمتي ربي وويل نين كني إلى رحمتي ربي أليو درام كني إلى رحمتي ربي وويل أو درام كني إلى ربي وويل مورتي سكني إلى رحمتي ربي وويل مورتي سكني إلى رحمتي باي بصير كني إلى رحمتي برم دار كني إلى رحمتي برم مدينة كني إلى رحمتي برم مدينة كني إلى رحمتي سبي فاروقني إلى رحمتي باب ساقني إلى رحمتي آج باب كني إلى رحمتي آج باب كني إلى رحمتي برم جاق كني إلى رحمتي آج سرين كني إلى رحمتي آج سرين كني إلى رحمتي اليو آتقني إلى رحمتي برم بسراقني إلى رحمتي برم بسراقني إلى رحمتي برم جاقني إلى رحمتي آج لا ينقني إلى رحمتي آج لا ينقني إلى رحمتي ما مقادقني إلى رحمتي برم طوليقني إلى رحمتي ما مقادقني إلى رحمتي برم طوليقني إلى رحمتي ما مقادقني إلى رحمتي دبلني قني إلى رحمتي برم كسرين قني إلى رحمتي مدار كون قني إلى رحمتي بوكيني قني إلى رحمتي ربي واني قني إلى رحمتي دتانا ما لي بديا متين يطاوى إلى جنتي نبي والكتانا ما لي بديا متين يطاوى وانت مولاي في دنيا وآخرتي رب المشارق ولي يطاوى وأنت مولاي في دنيا وآخرتي رب المشارق
ولي يقى وأنت مولاي في دنيا صراطي رب المشارق ولي يقى وأنت مولاي في الدنيا وآخرتي رب المشارق ولي وللنا ربي إحسانا وضياءً مع الهدايات يا ولي يقى وللنا ربي خيرات ومرحمات رب المخافق يا ولي يقى وللنا ربي أرزاقا ومغفرة وواقنا سريا ولي يقى وللنا ربي رقايات ومرحمات رب المشارق يا ولي يقى وللنا العفو يا ربي وسعتنا وواقنا داء ولي يقى وللنا ربي أرزاقا ومغفرة وواقنا الضر يا ولي يقى وللنا العفو يا ربي وسعتنا وواقنا داء ولي يقى وللنا العلم يا ربي وتعالنا وواقنا الجهل يا ولي يقى وللنا نور يا ربي وقربتنا وواقنا الحجب يا ولي يقى وللنا الفتى يا ربي ووصلتنا وواقنا الفتى يا ولي يقى وللنا سر يا ربي وحكمتنا والهدي والسند يا ولي يقى وللنا الخطى وإقام يا ثقاتي والهدى والفوز يا ولي يقى وللنا الكسف يا ربي ورؤيتنا إجابك الباب يا ولي يقى صل وسلم عليه سرمدا أبدا وآل وصحبه يا ولي يقى تولني صالحا ابا وساكرا من الكافر يا ولي يقى والنبي صافيا أبدا تقاتفا من القدور آتيا ولي يقى تولني كاملا ودن طاهدا تولني كاملا ودن باي بسر تولني كاملا ودن باي بسر تولني كاملا ودن خليفة بسير تولني كاملا خليفة بسير تولني كاملا ودن خليفة بسير تولني كاملا خليفة بسير تولني كاملا ودن من أوليائك يا ولي يقى تولني كاملا ودن من أوليائك يا ولي يقى تولني واصلا صلا تمكنا
من الكرامات يا ولي يطاوى والذي ربي بالأوج وولدتنا ما ليس يا ولي يطاوى وكل من كان مؤمنا بقوتنا من البريات يا ولي يطاوى بالعالمين على نظم اليواقيت يا حميد يا الله الحمد لله رب العالمين على بارقنين نظم اليواقيت يا حميد يا الله حمد نفسك يا محمود منفردا حق الماء يا حميد يا الله حمد نفسك يا قار مقتدرا على الخلائق يا حميد يا الله حمد نفسك يا قار مقتدرا رسول الله على الخلائق يا حميد يا الله حمد ودك مختارا تفضل على البريات يا حميد يا الله بارقني نصلي وسلم عليه سرمدا ابدا والآل وصحبه حميد يا الله حمد رسلك اخيارا تفضلهم بعد حبيبك يا حميد يا الله بارقني رسول الله وروغ والجند وسادة قاطبة وعلى دينك يا حميد يا الله حمدك الود باسالا لطاقته من بيائك يا حميد يا الله صل وسلم عليه سرمدا ابدا والآل وصحبه يا حميد يا الله صل وسلم عليهم سرمدا ابدا والآل وصحبه يا حميد يا الله اما التكره والاملاك كلهم واولياؤك يا حميد يا الله رسول الله اما التكره والاملاك كلهم واولياؤك يا حميد يا الله وسالون وآل الدين قاطبة حسسناؤك يا حميد يا الله وبعدهم يا مدون عرف بعدهم لك المامد يا حميد يا الله يسر لنا الحلم والأغمال صالحة والرشد والفوز يا حميد يا الله يسر لنا الحيث والأرزاق خالصة يسر لنا الحيث والأرزاق خالصة وادم البرايا حميد يا الله سهل لنا العلم والأديان كاملة وأثبت الدين يا حميد يا الله نور لنا ربي أرواحا توصلها نور لنا ربي فاغنان يالا نور لنا ربي أرواحا توصلها إلى المعرفة يا حميد يا الله أكمل لنا الفرح والأسرار صافية وحقق لنا يا حميد يا الله وعافنا أبدا ربي وولدتنا ما ليبدي يا حميد يا الله واهدنا ربنا إثار قدوتنا كن كي أحمد خلقك يا حميد يا الله واهدنا يا واهدنا ربي واهدنا ربنا إثار قدوتنا أحمد خلقك يا حميد يا الله صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه يا حميد يا الله حمدا وشكرا يوسف تيجان شيخنا تيجان حمدا وشكرا لرب واجد حكم على زيارة قطب القاتم العلم شيخنا تيجان موسط بين أصحاب سبيل كمي شيخ تيجان صفي تيجان حمدا وشكرا لرب واجد حكم على زيارة قطب القاتم العلمي بارقنين حمدا وشكرا لرب ماجد حكم على زيارة قطب القاتم العلمي
موسط بين أحساب سوي الكم والأنبياء قادات قرى سوي السمي لا خصوص بأنوار ومعرفة سيغنا تيجان من جدي صادق لمن الكرم سيغنا تيجان لا خصوص بأنوار ومعرفة من جدي صادق لمن الكرم لا طريق نقي فيضات فارون مطاير خالص من كل ذي قسم سيغنا تيجان رتبه المصطفى لسيف قدوتنا بلا منام ولا سكن ولا طعم له الفضائل خسرت جماعته سيرة بين أهل الحق والحكم سيغنا تيجان تحقق القوس بالقن بلا ريب رأي رماء لقد كامل الفيم فارقني سيغنا تيجاني متمع النور والأصحاب ساقية من روي تاي سكي من السلم ورو تطلق فيد ساداتهم من روي ياسين أزل كل ذي لسمي ريمو لا وراديا بقمتي مقدسا سرا بالقرب والنعم وريم العاقسين من طريقتي وأوليائي والدين سلقتمي سيقنا التيجاني قولنا الله مدوبا زيارتنا بحرمة الجد والأساب والعلم قولنا الله باي بشير قولنا الله آج بشير قولنا الله خليفة بشير صف فارو قولنا الله صف فارو قولنا الله مطلوب زيارتنا بحرمة الجد والأساب والعلم صلى وسلم تسليما بلا عدد عليه الأرض والأقطاب والنجوم وكنت وليا بي يا للمعلماي أعقاب بين الماء وادن أحمد وكنت وليا بي بآل المعلماي وادم بين الماء وادن أحمد وكنت وليا وادم بين الماء وادن أحمد حبيبي وأمالي إمام المتقودا خليفة عادنا تقيا مدى مميت العقاب قول بواصل أوائل الترا وأواخر فاروتي في وكل ولي أنت فاروتي بي وكل ولي أنت صوب فاروتي بي وكل ولي أنت صوب فاروتي بي وكل ولي أنت صوب كتلة وكل ولي أنت بارك سختجان وكل ولي أنت كيف إنكلا عين قاد مم قلت متى وفتت قاسي لذلك أفنى مراتب ما في لوايك سختجان مقامات وسياق نين مقامات وسياق سايبر فانين أواتلا متى وقار أديم الله يماثل فردا لمن ومكتوم خلائق أحمدا سراب وسخي لي هموم أكا نيني سراب وسخي لي هموم أكا باي حبيب سراب وسخي لي باي حبيب سراب وسخي لي هموم أكا كن كيف مجاجا حبيبي تا والله يا أحمدا وكنت وليك قال المعلماي وادم بين الماء وادنا اختجان وأحمد سمس اختجان وأحمد سمس كن كي سجن تحت بن أما جدا مدى
رجالتي مدامير سنة وبين تكالا يا نادى مدى سبقت جليا في مقام خلافة Cheikh Tidiane tabax sa jëliyan fi مقام خلافة Cheikh Tidiane tabax sa jëliyan fi مقام خلافة borom daaru tabax sa jëliyan fi مقام خلافة borom daaru tabax sa jëliyan fi مقام خلافة borom daaru tabax sa jëliyan fi مقام خلافة Khalifa Basir tabax sa jëliyan fi مقام خلافة Khalifa tabax sa jëliyan fi مقام خلافة kon kay wa taqdimu barsakan maratiba mata ونسبة قلب في ولاية الناس كنسبة تاقي نبوة faro wasare tabarun ثقاته faro wasare kabarun ثقاته هجتي kon kay itikan masonun minal jadamata معلم بقدم alonin ajilatin من العارفين الكون على القرى أحمد wa kayfa tutawilon كتاب سواء Baay Mansoor wa kayfa tutawilon كتاب Baay Mansoor wa kayfa tutawilon كتاب سوامخا wa bahru quruqo una qawsa mata أوراد كيف ibal madinatun بمريدنا شفتي لك مدى amini bi hubbihi soppey Seex amini bi hubbihi ملك Cheikh Tidiane amini bi hubbihi ملك برية kon kay wa bi muradi fi Seex ya mata مدى قد جاء صادق بنور وفتح ومعرفة madayo kan min jaw Baay Basir madayo kan min jaw صفات Khalifa madayo kan min jaw soppey daam madayo kan min jaw soppey daam madayo kan min jaw soppey daam yaqin madayo kan min jaw soppey daam madayo kan min jaw soppey daam madayo kan min jaw Farokh TV madayo kan min jaw soppey Farokh madayo kan min jaw soppey Tahir madayo kan min jaw soppey Tahir Njaay madayo kan min jaw soppey Musa madayo kan min jaw soppey Molamin madayo kan min jaw soppey Maktar madayo kan min jaw يقن لنور وفرع ومعرفة مدى وتسلم على أصل خلقه مراتب أوراتي حبيب أحمد وال وصاب كرام فارو وال وصاب كرام ديا نين وال وصاب كرام ديا من وصاب أولادي بمدامة وال وصاب كرام ديا وصرد على بمدامة آخر مماتي يا ملان ولايتنا إلى مجيبيا يا أميت يدا آخر مماتي يا ملان ولايتنا إلى مجيبيا أميت يدا وكل من كان ذا روح وساجدة بلا ثنية معيد يدا واتب يا ربي بذنب تعاقسونا فاغفر لنا ذنوبنا عفو يدا كني إلى الرحمة ربي وافيات دون البدية متين يدا قل إلى جنة
يا رب آتيات دون جهنم su ko defee ñi nuyu mbooloo mi yëpp ci leen jaajëfal masha Allah Serigne Modou siyaare nañ leen bu baax Serigne Cheikh Tidiane yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare di leen ndokkeel di leen bàyyi xel bu baax a baax di am kontaante ak mbégte bu baax sëñ Modou ci li nga xam ne moom la Farokh TV def ñëw ba fii ci sopp Farokh TV ñëw ba fii ci Dame Dramé ñu gën koo xam ci Dame Yawaqit mu ñëw fii dañuy wax jàngal lii di Yawaqitul Faraid yaakaar naa ne bëgg nañ ci kontaan nañ ci bu baax di ñaan site bi yal na soppeeku télé lépp loo xam ne bëgg na ko site bi bëgg na fa yegg yenn yàlla yóbbul leen ko fa ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu sëñ Moussa ñi nga xam ne ñoom lañ naatoon ci plateau bi muy sëñ Moussa Dramé dëkk fee ci Caaxumaati di nuyu suñ mbokk Tayiru Njaay suñ rakk masha Allah fu ñu dem woo leen ñi fegg ñi masha Allah kii ngeen gis mu ñëw toog léegi muy sëñ Cheikh Tidiane Dramé masha Allah nekk borom xam-xam bu mag nekk ak ñun ci daara ji mu nekk koo xam ne masha Allah suñ lépp la suñ doomu nijaay la dëkk fee Kër Laaji Baabu Maram yaakaar naa ne moom dañ ko jox kàddu mu yëkkati tuuti ndax kiñ doon woy noonu Cheikh na Tidiane mooy turandoom Seydi Alaaji Omar Ndaw masha Allah léppam dafa mat ndax mu ngi dal ñi ngi dalee woon ci xawiyu bañ duggee ci xawiyu bàkk yàlla bàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci hamidu bañ paree ñi teg ci tagg seen Seyxuna Ahmad Tidiane ndax gannaaw yàlla rasulullahi Seyxuna Ahmad Tidiane Cheikh Omar Ndaw xutbu rabbaani yaakaar naa ne abyaat yi mooy ku ko déglu sa xol bi dana sedd kon nuyu nañ ñëpp siyaare nañ ñëpp bàyyi nañ xel ñëpp di balu àq ñëpp di siyaare fans yi nag xam naa fans yi moom suñ ko dégloo dañ gën a kontaan waaye ñi ngi bëgg ci yéen di leen wax ne yéen a ñi encouragé ndax lépp loo xam ne dégg ngeen ni ko yàbbi ci Yawaaqit rek ci yéen lañ ko jëlee ndax wax dëgg yàlla fër bu nekk ñi ngi jot ay message muy tàbbi ci ñun ñi am mbégte ak kontaante ci ñun waaye ñu ne noonu lañ amee mbégte ak kontaante ci ñi nga xam ne ñooy déglu ñuy tagg yonent bi ndax ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal qiyaamee dañuy ràmm su ko defee ñun ñooñu ñi nga xam ne ñoo ñuy dimbale mooy ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak site yi nga xam ne dañuy ñëw ci ñun di taataan ci suñuy kàddu yaakaar naa ne site yooyu mënuñ lu dul ñaanal leen yal nañ dem ba Daaru Salaam fees dell ak télévision fees dell ak rajo ni ko yeneen këri diine yi defee yaakaar naa ñi ngi ci yoon bi ndax site yu mel nii rek ci la lépp di dalee ñu leen di ñaanal kowe ba yëg kowe ci saahir ak baatin ba yëg ko liñ fi doon wax ci Yawaaqit maqaama mi mën na ko liñ fi doon wax ci Yawaaqit ñaani borom ñaan boo xam ne borom ñaan na ko ci Yawaaqit dañoo wax ne lépp lu ci borom wax ba mu koy waxal nangul nañ ko abyaat bu mu bind balaa pare beneen abyaat taxaw borom bindeewul ko ca xam-xam bu bëri rek ba mu koy bind dafa doon xam ay futuhaat ay tajliyaat ay kusoofaat ay mawaahib yi wàcc ci moom muy wax yàlla di ko sax wax nañ ne bi mu koy bind ba mu ko doon bindee daa bu wiccee ci ndeyjoor mu dal sallallahu alayhi wa sallam bu wiccee ci càmmooy mu dal Ababacar ak Umar Ousmane mu xeres ko jël loolu teggi ko ne jox leen ma crayon gaa yi andi crayon jox ko mu koy bindee ngir xeres mu dar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam téere boobu mooy Yawaqitul Faraid moom lañ doon jàng léegi yaakaar naa barab boo xam ne jàng nañ ko fa yàlla dana fa sotti yiw ndax borom ne ne heure buñ koy jàng man danaa teew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana teew ñeenti saaba xulafaa raasidiin yi danañ teew ak mboolem ñoo xam ne yàlla baaxal na leen kon ñi ngi ñaan yàlla yan nañ ko teewe ay déwén di ñaanal suñ xalifa bi Cheikh Mamadou Basir yàlla yàggal ko fi lool te may ko jàmm ak mboolem njabootu Seydi Alaaji Omar Ndaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wasalaatu wasalaamu ala alfatih alxaatimi sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin wa radiyallahu an sayyidi tijani lisana tariqatuhu بين البريد برهان البراهين وعن خليفته وواسطته سيدنا ومولانا الحاج ابن علي وعن جميع خلفائه وسرياته الى يوم التنادي yan mbokk julli yi tëdd yi di siifoor
programme site internet bi ñuy tuddee Sope Farokh TV ñu leen di nuyu ñu leen ñëpp di leen siyaara jiital ci nuyoo bi ak siyaar yi njiital borom kër gi borom liggéey bi di Serigne Mouhamadou Cissé ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale di dégg ci li nga xam ne moo di maanaam liggéey bi macha allahu taala ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax te di ci kontaan di nuyu suñu mbokk taalibe di Serigne Ndam Dramé di nuyu tamit kii tuddee imam Alxaaji Moussa Sakho waaye di nuyu tamit suñu mbokk taalibe Serigne Saïdou Ndiaye di nuyu tamit suñu mbokk taalibe Mouhamadou Moustapha Dramé di nuyu képp ku fekkee li nga xam mooy jotaay bi xam nga ci Sope Farokh li nga xam mooy TV macha allahu taala maanaam wuy sell na rafet na tegee na fa mu war a li nga xam mooy tegee tagg nag yéen bi sallallahu alayhi wa sallam lu am solo lu am doole la boo demee ci téere bu ñuy tuddee yu sama am ci Mawdu di Sayyid bin Adnan kenn ci góor yàlla yi bind ko di moom Alxaaj May Si dafa wax ne fa ma dox Mustafa wasun wakkun mun wa ma xarajun aliya min xanimi dafa wax ne fa ma dox Mustafa tagg kuñ tànn ki sama yénd bi foosuñ texe la kon suñu daam mënoon la seede ci yow li nga xam mooy ak li nga xam mooy ak texe waaye wakkun ak li nga xam mooy koom-koom yéen di sallallahu alayhi wasallam képp ku koy tagg da nga xam koom-koom te da nga xam ne ko mu ak texe kon ñu ngi koy ñaanal yàlla la ko yàlla defal yéen yàlla dafa ko site internet bi di Farokh TV di ko ñaanal ko mboolem jullit fi mënti nekk ci li nga xam mooy maanaam àdduna bi su ko defee nag su moom ci baxab di moom Alxaaji Mouhamed Ndaw kooku maanaam booy wax ci ay nga da naan géej boo xam ne kii mënu nga koos mu jeex danga ko sonde rek de part moom nekkoon kenn ci góor yàlla yi xamoon li nga xam mooy cër téere bu ñu koy dégg mooy Yawaaqit Faraa'id mu tagg ko def ko ñetti xaaj benn xaaj mu tagg suñu borom li mu tagg yonent bi li mu tagg Seydi Ahmad Tijaani te loolu moo fi nekk ndax benn borom xam dafa wax ne maa danaa fekkoon si wa rahmaani wal Mustafa wa Seydi Ahmad Tijaani ñett la moo fi nekk wax suñu borom yonent bi Seydina Cheikh kon téere mun ñett xaaj la ko def li mu tagg suñu borom li mu tagg yonent bi li mu tagg Seydi Ahmad Tijaani kon ñett yooyu moo fi nekk leneen nekk fi góor yàlla boo ne di moom Alaaji Mouhamed Ndaw boo a wax ci ay ngëneel da nga naan lépp loo xam ne nit yàlla daf ko làq ci ay may maanaam làq na ko dafa am benn nit yàlla bu ñu tudd Imaamul Xasaali dafa wax ne sëriñ ñetti xaaj la dafa xam lu ñuy tuddee say ko taxlim xam lu ñuy tuddee say ko tarbiya lu ñuy tuddee say ko tarxiya te góor yàlla boo di moom Alaaji Mouhamed Ndaw boo xoolee téeréem bi da nga xam ne ñetti maqaam yëpp day ci moom da nga xam ne xaalim la woon waaye da nga xam ne xaarif la woon waaye da nga xam ne murabbi la woon kon xaalim la xaarif la murabbi la kon su ko defee kooku noonu maanaam wax ci moom maanaam yombut ndax ay mayam yaat na yaata ko xam ne nii benn may bi rek ba su doon wax ma ngi ci wax sa giir dund te doo ko maanaam jeexal bu ko defee kon ñu ngi ñaan yàlla yal na yaata bu ñu si ay leeram yal na yàlla yokk ay maqamam yal na yàlla gën a barkeel liggéeyam wasaare ko fu mu toll ci àdduna bi bu ko defee tamit site internet bi ñuy tuddee Sope Farokh TV muy site internet bu am solo yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati dafa wax ne képp ko maanaam fondement lu baax da xam nga tiyaaba ak képp ku la koy kon su ko defee sëriñ moom si kon ñu ngi ko ñaanal yàlla liggéey bi mu nekk nii ak képp ko jàpp ci liggéey bi yenn yàlla doole leen yenn yàlla kàttanal leen fépp fu éegi si xàgg wala maanaam yaay ma di xàgg ci àdduna bi yal na fa si bi xàgg yal na fa si bi xàgg yàlla mën na ko te na ko yàlla def daf ko ci barke baru daaru di ñaanal xalifa bu tedd bi di suñu xalifa di alxaaji Mouhamadou Bassirou Ndaw ñaanal ko yàlla ñaanal fi yàlla gën ko yàggal yàlla na yàlla may ko lu wér may ko leen ko mooy cër macha allah lépp loo xam ne maanaam way juróom te doo taxawal na ko gis nañ ne ba tey mu ngi ko taxawee kon ñu ngi ko ñaanal yàlla yal na yàlla gën ko yàggal yal na yàlla gën koo dëgëral gën ko leen xam mooy kàttanal bu ko defee sëñ Dame Dramé
li ma wax si moom rek mooy lenn mooy ni ma ko xamante ni jàngal alxuraan mooy méccam ak tagg li nga xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan pare doon di ko jàngale te suñu dam ci loo cay nekk te ki ñoon tagg léegi di moom El Hadj Mouhamed Ndaw boo demee ci téere mu ñuy wax Nasrul Ikhwan dafa wax ne waman yu masik bi xudal qur'aani fa hadiyu haqqun lil rahmaani alors loolu ay Ndaw dafa wax ne képp ku téye ci njubu alquran sa njub dëgg la ci yàlla waman yu masik bi xudal qur'aani fa hadiyu haqqun lil rahmaani boo demee ci Nasrul Ikhwan boobu moom El Hadj Mouhamed Ndaw da ko ci fekk kon bu ko suñu daam alquran ji nga nekk noonu di ko jàngale ak tagg yonent bi nga gën ko téye ak ñaari loxo ndax yéen sallallahu alayhi wasallam bu muy génn àdduna ñaari loxo mooy faratu fii ko am ren yi lan tadiloo ma yéen tam sëbt bi mooy kettaba daal suñu rasul yi bàyyi naa si ñaari loxo fi ngeen ko jàpp di nga mos a mooy lan mooy alquran ak seen si yonent bi su ko defee nag maanaam ñun loolu rek lañ xam ci moom loolu lañ mën a seeti ci moom ñaane ko yàlla dëgëral ko kàttanal ko lim bëgg ci liggéey bi yàlla dafa ko ci lu koy njottam ci barke alxuraan ci barke yonent bi bu ko defee di la ñaax rek nga gën a góorgóorlu ndax benn wéy ko xarab dafa waxoon ne laa taxjal in lam taxjal tanaalu maa turiidu maanaam bu yàkkamti soo yàkkamti ko rek da nga xam li nga bëgg laa taxul asaba abawu kullu man saara ala darbin wasal maanaam bu wax gaa yi baax dem leen képp ko jaar ci yoon rek da nga ko yegg waaye nag boo fekkee ñu jaar ci yoon nga ñëw jaar ci ñàll si dama koy gis nga jëm kon boo tegee si tànk ñoom ci li nga xam mooy yoon wi mu jaar ak mu yéexu waaye da nga mos leen ko mooy xegg kon nag ñu ngi leen sant baax waa di leen gërëm yal na yàlla dafa ñu fatxu dafa ñu lijaaba dafa ñu xëbwool dafa ñu wusool dafa ñu maxarufatu billahi su moom ji baax ju yal na yàlla tëbbuñ si ay leeram ñaan yàlla tëbbuñ si ay maqaamam tëbb ci mboolem taalibe yi ak mboolem sër yi bu ko defee site internet bii nii di Sope Farokh TV moom ti ñu ngi ko ñaanal yàlla yàlla gën ko dëgëral yàlla yokk ay bànqaasam foo mu gën a law ci àdduna bi fépp foo xam ne seen télévision wala site internet fekk na ci àdduna bi yàlla na fekk fu ko raw te loolu incha allah rabbi am na yaakaar ne dana xam ndax maa kaana lillaahi daa war tafal lépp loo xam yàlla rek moo tax sos ko loolu moom faw day sax te day jokk bu foofu te kon ki nga sos na gannaaw loolu rek moo tax mu sos ko kon incha allah rabbi taala kon loolu maanaam bu ci xam bi si sàkkar bu ci am benn déngi ne incha allah li nga bëgg mën na da nga ko xam te yan la ko yàlla defal in uridu ila islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu